Alors maa ngi souhaiter une très bonne fête de la femme à toutes les femmes du monde rawatina suñu jàmbaar yi nekk bi Sénégal di am mbégte ak contentement tey teewee bés bi Baxaw organisé ak ay nitam donc lii tàmm nañ di ko def di fi ñëw que mu doon bisu 8 mars ou pas dañuy ñëw d'habitude dépasser du temps ak jigéen ñi fi nekk ndax suñu yaay lañ ak suñu sœur. alors tey ñu gis ne tey fii prison bi jigéen ñi ñoo fi nekk tey à chaque fois dañuy gis ne tey jigéen ñi tey bu nga xamee ne génn nañu prison dafay am benn bët bu ñu leen di xoolee tey ngay jigéen tey lan ngay wax ñi nga xamante ne mooy suñu mbokku jigéen ñi ak société bi si loolu. En tout cas jombul kenn nattu yàlla la nattu la bu yàlla di teg jaamam bu ko neex donc nañ leen réintégré te xam ne ci ñun nañ bokk mënuñ leen seppi te nit nañ koy jox deuxième chance mu defaraat boppam. am na ñoo xam ne nattu la am na ñoo xam ne dañ leen tuumaat donc ak lu munti am nañ dimbalante jàppalante te xam ne nattu la yàllaa koy tege. tey aussi ñu gis ne tey jigéen ba aussi ba tey ñu ngi gis ne tey maltraitance bi bëri na trop aussi ci côté jigéen ñi tey 8 mars mënuñu cee bañ a wax ndax maltraitance bi bëri na bu ñu xoolee jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci sëy yi ñu ngi leen di maltraité aussi ñi nga xamante ne tam ñu ngi ci société bi nekk ñu ci sëy yi nekk ñu ci dara aussi ñu ngi dund benn forme de violence bu doy waar tey ban message ngay lancé par rapport à ça. di wax nañu jàppale jigéen ñi nañ leen dooleel di ko ñaan suñu mbokk góor yëpp di ko ñaan tamit jigéen ñi entre ñun ñuy jàppalante te di vraiment dénoncer violence yooyu di nag tamit ñaax jigéen ñi ñu gën a vigilante ñu gën a moytu seen bopp et que yàlla baax na yàlla def jàmm. teewaay bi lu ko waral mooy man defe naa ne fii Liberté 6 xàmmee nañ ma du tey rek laa fi mës a ñëw xàmmee nañ ma waaye boobu man dong maa doon ñëwal sama bopp ak samay propre moyens su ma ñëwee jënd ci sër yi jënd ci laafa yi ñuy jaay feccandoo ak ñoom reetaan ak ñoom jooyaale tam ndax ñi ma fiy gis ay jigéen lañu comme man tey loolu moo fi andi mais tey nag dafa gën a yokk ndax le 8 mars la ñu wax muy bésu jigéen ñi ñun jigéen ñi ñoo ko moom kon dañuy dem ci jigéen ñi sargali les détenus de camp pénal waaw. alors Benno bu ñu gisee am na ñoo xam ne ñoo ngi ci mbedd bi ñoo ngi ci biti di dund loo xam ne ñu nekk fi sax dunduñu ko maanaam violence ba ñu def moo kii bu ñu jëlee cas bu xam ne moo nekk ay saa bu yëkkatee ay kàddu sax naan pour mu naraw sax c'est tout un problème day naan ay médicaments pour mën a naraw yooyu yan kàddu la ci. voilà jigéen moom métit baaxul ci moom pression rawatina pression donc pression boobu baaxul ci kenn donc dañuy ñaan yàlla yéen góor yi ngeen dimbali ñu jàppale ñu tuuti ndax jigéen dafa fragile voilà loolu kese la donc yàlla na ko yàlla defal jàmm ba mu mën a bokk ci société bi te nañ jéem a bokk sax nag ndax mbamb rayul weer du dëgg. ñu gis tamit yéen seen mbokk artistes yoo xam ne ñoo ngi si ay jafe-jafe ñuy teg ñu dem nañ sax bay tudd seen ay divorce ñu jàpp si tamit ñoom tamit nee kooku tamit dañ ko ay dóor moo tax mu daal di tas sëyam noo gisee loolu. waaw ay dóor moom baaxul fenn tubarkalla jëkkër jabar ak jëkkër dañoo war a nobante am complicité di waxtaan dóor bu ndar loxo bu jugee rek wax ja jug la xam nga ñu dañoo bëri wax wanu coqeetu dañuy wax lu baare te bitti loxo mën naa am waaw donc dañu leen moytu yooyu rek amul solo mbëggeel àndul ak ay dóor. Benno ñu gis da nga ànd ak jongo mooy rafet yi ak teraanga ju bari mais bi nga ñëwee taxaw da nga ne xaar leen ma woo sama chef yi. waaw pour xam ban relation nga am ak ñi nekk ci biir. waaw ñii nag ban relation bi ma am ak ñoom mooy chef buy dem daf may teg ci loxo beneen chef parce que ñoom miin nañ ma fii nii même bu ma amul dara dama fii ñëw lu ma am dama fii ñëw donc ñoom xam nañ ma ndax ñi si biir dama leen a yërëm waaye ñoom laa gën a yërëm ndax garde yi ay nit yu baax lañu boo gisee ni ñuy feccandoo ak détenu yi nga war a xam ni nekkuñu fi di leen def ay yëfi soxor franchement dañuy fecc ak ñoom kaf ak ñoom reetaan ak ñoom ñu nekk ay nit yu baax chef buy dem rek da leen day bàyyi fii sama numéro événement bu mën a am dañ may woowaat ma ñëw bii nag ma woo képp koo xam ne sama xarit nga parce que nag li kenn di def ñette ko dàq lu fukk di def ñette ko dàq buñ duggee si biir bo nga gis détenu yi yuuxu rek da ngay xam ne ñoom miin nañ ma xam nañ ma leen di ñaanal nag yàlla na leen yàlla génnee fii te yàlla bu leen yàlla mayaat yàlla na ñiy dem noppalu ko yàlla na ñiy dem noppalu ko mooy yàlla bu ñu jàppati kenn du dëgg ndax ay erreur moo leen fi dugal te erreur yi jombul kenn donc loolu moo tax man ñoom xam nañ ma man xam naa leen ndax tout le temps dama fay dem donc man sama yëf daal mooy di dem di seeti détenu yi franchement te ma fekk fi nag Baxaw suma frère mu baax loolu ñu daje fi day def may def ñu daje fi bi pa ma ne ko Baxaw dinaa la jàppale ndax dinaa ànd man ak samay nit man tam ñu ñëw jàppale ma dooleel ma ba ma mën a ñëw pour jëndal leen li ma leen defal du dara ndax lii du dara yàlla xam na ko
Pendo nga def jëf di macha allah gis nañ baax yi nga indil li nga xam ne ñooy suñu jigéen caabi féete leen ginnaaw ñu leen ñaanal yàlla bàyyi leen si jàmm ñu dem. Pendo nga nekk jigéen nekk di sëy sa kër macha allah tey nekk seen bés lan nga mun a wax loo xam ne dund nga ko yaag sa jëkkër mu nekk lu la neex waaye tamit ban conseil ngay jox jigéen ñi si seen sëy yi. ci internet laay waxee du ma fen sama jëkkër ju ma noppal la am macha allah laf cet di ñaan yàlla góor ñi nañuy dimbali jigéen ñi si lu baax a baax togg du dara ya tamit góor ñëpp mën a togg fii ku fi dem Europe da ngay togg mais man may gërëm nag mbaarik faayaama maa ngi gërëm sama jëkkër bu baax ndax daf ma may doole bu wér a wér bu ma gërëmee sama jëkkër ba pare damay gërëm ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk ci sama yëf xam nga kaa ñu def du ñëpp ñoo ko mën Momi Seck jabaru Bougane Gueye Dany maa ngi koy gërëm maa ngi gërëm Jee Asu Sare di gërëm Jeynaba Dabo di gërëm Mbaalo Dabo di gërëm Adam Gomez Adama Cheikh di gërëm ñi nga xam ne tubarkalla Issa Plaqué di gërëm Awa Cheikh di gërëm Fathiam député Fathiam Mariba ñoom ñëpp kenn ku nekk jël sa dërëm def ko ci ne ma carrément dañ lay gunge kon defe naa ne la liste est tellement long que ak Aïcha Gambien yi est-ce que xam ngeen am na ay Gambien yoo xam ne dugal nañ seen loxo ci lii te bëgguñu woon sama tudd seen tur waaye naa ko tudd ndax nit ku la defal lu baax da nga koy sant te dimbali détenu yi mooy dimbali sa bopp maa ngi gërëm képp koo xam ne jël nga sa fukki dërëm def ko ci di leen gërëm bu baax a baax ndax yii dama koy bëgg surtout yéen internet bi ngeen di génne ndax ñun si yii la ñuy dox ñii xam nañ li ma wax kii ku ko xool xam ne du nit ku sax kuy taxaw ci wetu caméra ñii ñëpp doo leen gis ci caméra mais nag suñu borom dogal na ni ñoom ñoo ma wóolu man ma wóolu leen te chef Kumba maa ngi leen di gërëm bu baax a baax mënoon ngeen ma ci bañ a boole de barki Seydina Mouhamad mais lu xew ñu boole ma ci kon man ak ñoom ak détenu yi ñoo ko bokk maa ngi ñaanal Sénégalais yëpp jàmm te képp ku am lu baax del dimbali ñi ci hôpital yi ku am lu baax del dimbali ñi ci prison yi suñu jógee fii nag dinañ dem ci hôpital yi incha allah parce que ñoo ngi ci xale yi feebar bari nanu ñi feebar bari nanu mais yàlla na yàlla may doole ci waaye ñi ngi koy gërëmee nag ñi ñu jàppale su ma limee damay juum mais ñi ma jot a lim nii ku ma fàtte rek Ami Thiam yaa ngi may fàttali ku ma fàtte rek dama fàtte sa tur waaye maa ngi gërëm ñëpp mention spéciale à mon mari Mami Babacar ku moo indi diw ay saabu yoo xam ne saabu la pour ay teint clair ay teint marron mu dimbalee ko détenu yi Fathiam andi ay café andi ay meew andi ay suukar donc man je me suis dit que mënuma awma lu ma leen fayee Jee Asu Sare xol bi Adam Gomez Jee Asu Sare ne ma couche bi xale yi may lancé tam benn affaire gouvernement bi maa ngi koy ñaan ministre de la femme soxna Ndoura Wali Mbergane maa ngi koy gërëm mais damay ñaan gouvernement bi mu dimbali ñu xale yi nekk ci camp pénal bi ñu génne leen man ce qui me fait pleurer toujours dégguma tubaab nag mais li may jooy toujours mooy xale yi xale du màggee fii yaayu yi ñu denc dañuy jëw di récupérer xale yi billaay wallaay ngay ñëw toog xale di daw ba ñëw ci yow toog sa kaw xale boobu xamul sax fi mu ne kon maa ngi ñaan gouvernement bi nañuy génnee xale yi grâce bu amatee li laay war a suuli ñuy xool ñaata nit ñoo fi nekk am na ñoo xam ne du problème bu garaaw moo leen dugal am na ñoo xam ne problème bu leeragul moo leen dugal am na ñoo xam ne bu leera leen dugal waaye ñuy grâce jigéen ñi ndax def ci 5 ans ñu jugé waat na tëjaat na beneen 5 ans metti na de gouvernement bi nay bàyyi xelam toujours ci grâce yi jigéen ñi ak xale yi nga xam ne ñoo nekk fii ñu génnee leen fi ndax prison du wàllu xale. man la agent administratif Koumba Fall maa géré service social bi fii di wax ni maa ngi wax ci turu directrice en même temps ci turu adjointe de la prison di wax ni Pendo moom duñ ñu guleet parce que à chaque fois lépp luy social ci prison bi moom mu ngi ciy dox mu ànd ak aussi frère ba xam déjà mënuñu leen fay fii moom mën nañ wax ni mythe la mais ku duggul ci biir doo xam li fi am macha allah ñun ak ñoom ñu ngi dans de très bonnes relations lañ nekkee ñun ak détenus yi amuñu benn problème di wax ni nag ñoom ñoo jàpp ci réinsertion bi malgré que l'État mu ngi def lu mu mën mu ngi koy def mais nos partenaires là ñoom ñu ngi jàpp ci réinsertion sociale des détenus. am na violence yoo xam ne peut-être nii ñoo ngi ci biir mais am na ñoo xam ne ñoo ngi seen biir kër bu dund violence boo xam ne bu tar bu ñu jëlee cas boo xam ne mooy kii di Adji Sarr. jigéen bu nekk am nga droit tëdd nelaw am nga droit nekk ci sa jàmm bu fekkee def nga jàmm donc boo defee jàmm wax dëgg yàlla yaakaar naa ne jàmm rek nga war a am en temps normal donc loo xamante ne dafa nekk ci loxo yoon la te xam naa ne yoon dina ci doxal li mu war a def. yow nga nekk ku jege kii di Wally Ballago Seck temps yëpp ñuy dégg ñu naan Wally moo ngi takk suuf amoo ak kii di Astou Miss Sénégal 2016 yan information yi ni si mën a jox. aw ma benn information bu ma la si jox c'est des rumeurs yoo xamante ne yéen a ko def. ay rumeurs donc waaw yéen a ko wax
donc li ngeen di wax xam naa ne Wally moom wax dëgg yàlla man mi nga xamante ne maak ndey ma bokk ndey ma wax dëgg yàlla ñaaniwu ma as tuta yëgu ma ko donc du coup daf ko takk suuf ak yooyu yëpp ngeen di fësal di ko wax xam naa ne Wally nag moom moo leen di dundal yéen seen site mais wax dëgg yàlla ñun tollu ñu tukulóor Coura Ndiémé foo xamante ne dañuy takk suuf na wax dëgg yàlla boobu tàppe non boobu ragal nag nekkul ci sama waa ji wax dëgg yàlla mais ñu ngi wax seen relation ba léegi même fekkee takk amul tamit jàpp nañ seen relation jàpp nañ ñoom ñaar am nañ benn relation moo ko Astou mais yow sujet de la femme nga wax wala interview avec Wally moi j'ai rien compris en fait parce que yi ngay wax nii c'est des absurdités loolu dara du ci dëgg waaw Wally fan la toll góor la donc bis bu demee ba war a def loo xamante ne saa ji da ngeen ciy jote foog naa ne du ay rumeur wala ñu ay nit yoo xamante ne ay nit yu non sens ñooy toog di wax ay sottise ngeen koy gëm nag di titre. ñu dellu si waat tuuti ci journée de la femme tey bu ñu waxee jigéen comme ni ma koy waxee saa su ne xel yi day dem ci waañ ba wala ci kër ga bu fekkee da nga dugg si fii nga gis jigéen ñi nekk ci derrière les barreaux ban yëg-yëg nga am en tant que jigéen. non moo tax ñu ñëw nekk ak ñoom pour épauler leen war na ne ci société bi la ñu bokk parce que tamit. ñu préparer seen réinsertion loolu moo ëpp importance tey jii nit di nga wéeru sa kaso waaye nag ak dignité ak personnalité ba boo génnee nga fexe bokkaat ci société bi tey jii ci ñoon loolu lañ leen di ñaax ñëw solo ba jekk comme ni ñuy toogee ci plateau war na leen ne que nit wax dëgg yàlla xaru jullit moomu ko nit sax moomu ko donc am nañ droit vivre am nañ droit dund ndax wax dëgg yàlla ci boppam mooy c'est le seul juge hein y a personne d'autre. alors tey nga ñëw fi nga xamante ne mooy camp pénal fi nga xam ne fi la ñuy denc ñi nga xam ne mooy suñu mbokku jigéen ñi tey bi nga duggee si biir fekk fa jigéen ñi ak xale yi tey ban yëg-yëg nga am. mais yaram bu daw kontaan et puis bi ñu amee lii quoi et puis organisation bi jaar ci loxo Baxaaw mu woon ñun ñëpp man maa ngi jóge nii ci Youssou Ndour man ak Youssou Ndour sax ñoo waroon ànd normalement mais dafa mën ay gan. moo tax andiwuma ko moo tax ñëwul donc di kontaan ci bés bi vraiment di ñaanal ñi fi nekk aussi yàlla jële leen fii quoi ñu génn ba toppatoo seen mbiru bopp yàlla na ko yàlla def quoi yàlla na leen yàlla jële fii bi ma duggee nag vraiment dama kontaan parce que xam nga def benn way boo xam ne tu l'as pas fait exprès muy Nobel nga dugg ñëpp way ko muy góor ñi jigéen ñi même les gardiens et les gardiennes et tout ça m'a beaucoup ému ça xam nga donc di am mbégte vraiment teew fi tey di leen ñaanal surtout di leen ñaanal ñu génn fi ci jàmm ak salaam dem doxi seen soxla quoi vraiment tey kontaan naa trop et puis kontaan ci yéen aussi ngeen ma gis leen fi tey presse bi yëpp yéen ngeen ñëw sama yaram daw na kontaan naa lool